Kaliphone bu tax ma suli néew ya dee woon Kaliphone bu tax ma wax ku la jur oh bu leen na ma arrêté Kaliphone lenn kese képp dong tey nga am argument benn mooy vidéo ba ma defoon en 2021 maa ko defoon dëgg la kay maa ko def maa dellu maa nañ ma jéggal yow Kaliphone sànq waxoon naa dem jaayi yaboy aw ma liggéey waxoon naa dem jaayi yaboy aw ma liggéey Kaliphone waaye Kaliphone waxagoo Fuuta Tampi càggala de Kaliphone nga ne man damay naan ah nga ne man damay naan ay yàlla baax na kon bàyyi ma naan nga ne man damay naan est-ce que duma ci boole beneen bi sax bu weex bi ma fóon ko ba ma damay arrêté léegi Kaliphone xam nga lu sa problème c'est que li ma metti rek mooy Kaliphone li ma bëggoon wax duma ko wax xam nga tax li ma bëggoon wax duma ko wax mooy Kaliphone man damaa focus sama bopp fi ma tollu nii Kaliphone li laa woote ma focus sama bopp focus sama liggéey politiguma xuloowuma xasanteetuma dafatuma dara xam nga lu may def jaay ñaanuma Kaliphone France géey nga dugg ne na nga fa duggee kayit ya fa mu aw ka nga àndal la 5 na nga waroon dellu see le 18 ak na nga waroon delluwaatee balaa nguur gi di daan oh Kali duma wax xam nga tax duma wax dama jox cër sa famille ndax mënoon nañ laa woo ndax sa famille dalaa bëri nga ndax mënuñ ci yow dara man mii nag sa famille am fu ma teg woo ma wax ak man bu ma la seet yow waaye damay seet sa famille dëgg la kay nekkuma sa xarit tey laa xam ne nekkuma sa xarit waaye maa ngi sant yàlla Kaliphone ñetti atumaam yàlla ma nekk ko yow tey ba nga live danga yor samay vidéo yi samay audio yu garaaw boo ko tegee dëkk bi tëj Kaliphone nga teg samay jooy yu démb waaw maa ko jooy di maa ko live di man maa live di maa jooy samay jooy maa ne Sénégalais yi pitié je suis pas heureuse viwuma xaw ma luy dund awma bànneex naqar rek laa nekke parce que nag man si je donne man damay joxe ba mu jeex tàkk muy bëgg dama ko joxe ba mu jeex tàkk muy ngëm-ngëm dama ko joxe ba mu jeex tàkk problème bi mooy retour bi man lan laay amal en retour Kaliphone yow mii boo taxawee nga ne APR defal nañ ma lu ne pourtant nag sa live mu ngi ci dem leen YouTube mbaa ngeen dem fi nga xamante ne mooy Facebook am Kaliphone yow live nga ma man ci waa APR ngeen leen Fuuta Tampi nu mu sonne ci APR lu mu dëj ci APR mësu leen koo defal dal kuy sonn moo la gën a sonn day jigéen rek di jàmbaar moo tax mu jël ay cuuraayam di ko jaay loolu yaa ma ko waxoon yàggul mu ngi fi yaa ma ko wax de kon boo delluwaatee tey ne APR dañ maa jox ay 12 millions ay ministres xam nga loolu wax day yenu maanaa Kaliphone man la nit dangay am looy jombal sa bopp am looy seet am looy romb Kali mbaa xam nga ne man yoruma ci yow livre dictionnaire laa yor ci yow yoraale ci solay ak i page yoo xamante ne nii ñu bind ba mu fees dell nee naa la Adja Thiar rek ba ma ko tegaatoon ci taabal bi Kali du baax Kali nee nga naa dem uti liggéey Kali lu man du mu bon maa ngi jaay Kali loo nekkee mais du Ndakaaru yi doxantu mais du français loo ci nekkee doxantu ak live Kali fooy fanaan Kali yaa ngi war a fépp de waaw Kali maa ngi jéggalu Rugisal maa ngi jéggalu Jules maa ngi jéggalu Kali duma wax duma la tontu Kali bu yeboo sénégalais nañu wax yow lépp li nga wax dëgg la
yaa nekk ci dëgg man maay ku bon ki man maay ku yées ki li nga wax ci man yëpp moo nekk ci man waxal lu la neex mais Kali barke yonente yàlla Muhammad damay jox cër Jules Sall barke Seydina Muhammad dama koy jox cër Kali man damaa nekk ci yoon de damay liggéey opposé wu ma bu nekkee loolu lay dagg seen xol li ma wax opposé wu ma Kali yow xam nga ne yow bu ma sàllal ñu ko bu ma waxee yaa yey nag di sos say sos di teg ban ministre xanaa ministre boobu amul tur ki nga ne daf ma jox 3 millions ne dama mayoon ma 3 millions pare ne ma naa dem uti ji kër ndax dama koy carte xaw ma kala kooku kana benn ministre nekkatul ministre ñoom ñëpp wàcc nañ Kali ana tur yi ak sant yi Kali ma foog ne danga ne yow ñi ma fayaloon sama kër lu bari sa loxo la jaar sa loxo la jaar yaa fekkee sa loxo la jaar loolu nga wax sànq de même pas 2 heures du temps Kali ñooñu ñan la 12 millions yooyu ay waay ay 12 millions man Kali 12 millions sa bari na man 5 millions rek baax na 5 millions rek baax na ndax bi ma FONGIP financé nii yàggu dara 2 millions lañ ma financé 2 millions lañ ma financé Kali dama ko dem jënd ay machines yu bees tàkk ut ay tëjër jënd samay bagages di jàpp Kali man dama Pastef soxlawu ma dem Pastef sa soxlawuñ ma man maa aj samay lenge man maa bàyyi politique man maa xulootu man maa xeexatu Kali man téyewuma benn ministre en otage Kali man chantage ma benn ministre loolu rek laay wax waxuma leneen dama arrêté waxuma leneen man duma chantage ma ministre te ndax Kali ndax maa ngi sant yàlla de newoo damay dem ci bureau ministre yi ñu may tëdd di ma jox loolu de waxoo ko ndax nee nga bii daa yaatu benn góor bëggul lii nga wax nee nga daw ma ci benn bureau waxoo damay dem ci benn bureau ministre di may tëdd maa ngi koy sant yàlla ndax newoo cagalaa kon sant naa ko yàlla Kali newoo damay def ubbi juróom raay fukk dugal yëngal saa kon maa ngi sant yàlla Kali nga ne sama doom daa jaay drogue ba ñu tëj ko ku la ko wax ci réew mi toll nii jamono bii réew mi toll doomu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ñu jàpp ko plus de 6 mois mu nekk ci kaso kenn waxu damay arrêté du ma wax dara jaay na ba si mi xaaraan du ma wax waaye mbaa xam nga leen na Kali bëkkil tëppil dalal mais xam nga lan la man maa la dul toppati xam nga ndax lan Rugi Sall sama mag jooju Souleymane Sall Pape surtout Pape Kali yow nga ne man sama dépense kër Kali Far yow yaa ko yor yow man yaa ma yore sama dépense kër parfois de dinaa la wane ne Kali dafa dëgër yoroo foofu dara nga yónnee ma 5 000 wala 10 000 loolu am na waaye nga ne yow sama dépense kër Kali Far yaa ko yor ah kon de Kali maa ngi lay sant di la gërëm ci sama dépense kër googu waaye Kali gis nga ku xëyul di tëdd ci kaw lal ak kii di xëy fajar di liggéey bu weer deewee ñu tolloo ak pay kenn ci ñoom bu yeboo mu gedd ab cëram te xam ne cër ba du cëram Kali waxal lu la neex jox naa la feu vert bi waxal lu la saf jox naa la feu vert bi nee nga boo génnee boo ma tontul damay foog ne danga maa ragal déedéet ragalu ma nag jàmbaar nga nag jàmbaar fakk tëdd nga tey laa xam ne jàmbaar nga ndax ñameek sañ nga maa affronté Kali waaye xam nga luy problème bi Kali Far dafa am 3 ba jëm 4 ñu la sauvé sa aawa bu baax bii moo la sauvé Kali Rugi Sall sa mag moo la sauvé Kali Pape Sall sa mag moo la sauvé Pape Jules Sall sa mag moo la sauvé ndax xam nga ndax lan rus naa suba mbaa ma pare léegi ñu woo ma duma xam lu may wax ak ñoom mbaa may naqal rus naa suba ma dajeeg Rugi Sall duma ko ñemee jàkkaarloog moom bët ak bët face to face duma xam lu ma koy wax ndax sa waa kër nag teraanga rekk lañ ma ji
bëgg ma lool teg ma nag fu ma kenn tegul jox ma sama cër ba mu mat kon tey jii ak lu ma mënti def ak lu ma mënti wax ak lu mu metti ak lu ma mënti wax su ma mënul xool ci ñooñ ma xam ne du ma gor ndax bi may laay kii di woote maanaam yaa ngi woote rek nekkati Jules la woon fi may coupé mu woote waat ci WhatsApp bi woo nañ la doo wax li nga wax man de ñaax ñoom ba bokk ndey ak baay bu la neexee nga bañal leen waaye man sama ngor mayuma Souleymane Sall yëkk téléphone am woo ma wax ak man Rugi Sall wax ak man Pape di lay boppam fi mu nekk États-Unis may toogaat fii naan kon am ko Kaliphone nga naan kon indi ko Fouta Tampi Kaliphone bravo félicitations tu as gagné jëlal lépp waaye nag sénégalais ñooy jugé résultat bi Kaliphone mu ngi ci kanam bu fekkee ni dama ànd ak yow ci àndu ngor ci àndu nawle te yàlla rek tax xaaruma ci lenn séntuwuma ci lenn te li nga wax nii nag li nga ma wax nii yëpp benn rek bu ma ko waxoon Kalidou Babali dama ne waxuma Kaliphone Sall de Kalidou Babali benn boobu rek bu ma ci waxoon bu ma la waxoon benn rek Kalidou Babali barke Seydina Muhammad tey Sénégalais après dinañ ma xeeb ndax nag damaa bëgg focus te lii dama la ci fekk man bañ ma Sénégalais xeeb ma de mais jomb naa Rugi Sall di ma xeeb ban ndax jiwuma ko Kali gañe nga guerre bi gañe bataille bi maa yëkkati woon lenge yi maa tegal lenge yi Kali waxal lu la neex Kali man fi ma toll nii guddi yi ma toll nii laa guddi yi ma toll nii boo xalaatee ne man dama nekk di neexal ma Samba wala di neexal ma Demba trompé wu nga lourdement Kali yow la waa Pastef tiital yow yaa tiit ci waa Pastef yow la waa Pastef tiital yow la waa Pastef yóbbu seen nuuru nara ndax bu la waa Pastef tiital wóor Kali man benn boobu laa wax 2021 Kali yow génne nga yi nga man kel duma génne yi nga wax ndax na guddi yi ma tollu nii respecté naa waa Pastef respecté boo xamante ne yi nga jotoon a wax su ma taaloon li teg ko Kali loxo dal gémmiñ man au moins reconnaître naa samay erreur man au moins taxaw naa publiquement jéggalu man au moins woon naa ki nga xamante ne moom laa tooñ jéggalu ko mu jéggal ma kon man yaay kenn toppewu ma dara xam nga dañu may toppe li may def tey ak samay jëfi suba Kali man nga ne man dama ragal kaso man ragal naa kaso man ragal naa kaso